Kere lo kere dongu ngane da ngay jay du da nga amé effet secondaire fay évidence mou lay waxal li nga jamm baaxul kenn rek fi jamm mam ngay sabo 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 yow je ñew ya ta dekk bi da di jay lu baax da di réparer nit ñi yaay jay lu baax effet secondaire pas de effet secondaire mam ngay sabo mam ngay sabo diwi ana merte da nga jere dal di nga jere lo jere dongu ngane da nga jay diw da nga amé effet secondaire fay évidence mou lay waxal li nga jamm baaxul kenn rek fi jamm mam ngay sabo mam ngay sabo mam ngay sabo mam ngay sabo yow je ñew ya ta dekk bi da di jay lu baax da di réparer nit ñi yaay jay lu baax effet secondaire pas de effet secondaire mam ngay sabo mam